masha Allah xalaat TV ñoo ngi lay ndamoo gracias merci thank you moom lañ la amel masha Allah xalaat TV ñoo ngi lay ndamoo gracias merci thank you moom lañ la amel ku bëgg sa réew nga kàllaama kocc ga ku mënta liggéey nga xarañ nga yeew nga yee nga sa askan toppoo sa bakkan mënoon nga def kan sa poste di sam can war naa doo seen maas boo doon kuy business du nataal du vidéo kon doo ñuy happiness yee nga ba yee man mi gënoon a nelaw ci yar ak ci teggin te yàlla na gën a law dégguñ la ak saaga ni mus bu réew fay na da làqu woon di wax mais mujjam nga ñaaw na manoon naa sax di lim ci ñuy jëf public safaan mais yàlla na leen yàlla dëpp ban bàyyi yiy caaxaan sa digganteeg yàlla nag jooyloo nga mu ba tàyyi ci yenn ci njàngat ci njàngati bis yi bis bi sa bis la sargal la war na sa xel sa koom la sa xibaar yi wóor na yàlla na la yàlla sàmm te aar la guddal sa fan wi yaatal sa xel ni